chefs religieux, chers musulmans, chers talibés mourides, je vous salue. Nous remercions le bon Dieu de nous donner la capacité de conscience nécessaire de pouvoir faire partie de la famille de Serigne Touba. C'est ce qui nous a permis aujourd'hui de lui dédier une journée appelée Journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba, le revivificateur de la science utile. Jamais dans l'histoire, un penseur musulman n'a laissé à la postérité une bibliographie aussi diversifiée que celle produite par Cheikh Ahmadou Bamba. En effet, conscient qu'il fallait donner aux générations à venir les moyens de se détacher d'un environnement de plus en plus aliénant, Cheikh Ahmadou Bamba a produit un ensemble d'ouvrages couvrant de très nombreux domaines du savoir. Il dit, je le cite, « Il m'incombe de composer des écrits à travers lesquels pourra se diriger le droit chemin, s'il plaît à Dieu, tout serviteur autre qu'un prophète. » Le Cheikh a inauguré son projet réformateur par ce qu'il appelle lui-même un mouvement dans le domaine de la production des ouvrages et de la revivification des sciences. C'est dans ce cadre qu'il a écrit ses premiers manuels du scolaire dans les différentes disciplines sciences religieuses. Il entreprit alors de versifier un grand nombre d'ouvrages des grands auteurs étudiés à cette époque, et veillant chaque fois à les rendre plus accessibles aux étudiants et en y intégrant ses propres idées et opinions. À ce propos, il dit, je le cite, « J'ai revivifié les écrits des nobles anciens en vue de générer du profit par amour du Seigneur qui sanctifia mes écrits. » À côté de l'enseignement livresque classique, il donnait une éducation pratique et un enseignement oral dans la langue locale, le Wolof, en se servant des différentes illustrations pédagogiques, des signes visuels tracés à même le sol, des paraboles, des analogies, etc. Cheikh Ahmadou Bamba considérait le savoir comme une lumière venant de Dieu, un moyen de faire accéder l'aspirant à son Seigneur, un outil efficace pour la réforme et le changement et une arme très forte pour combattre la colonisation. Je mène un djihad par le biais des sciences et par la piété en étant adorateur de Dieu et serviteur du prophète et le dominateur en est témoin. Le Cheikh insiste toujours à appeler à la quête de tous les savoirs en général et les savoirs islamiques en particulier. Ô vous les jeunes, si vous craignez la honte, commencez par chercher le savoir avant de passer à l'action. Il attirait aussi beaucoup l'attention de ses disciples à ne pas oublier le noble but qu'ils doivent rechercher. Quand ils apprennent, ces objectifs sont au nombre de 4. Sortir de légalement, être utile aux créatures, revivifier les sciences et mettre le savoir en pratique. À côté de ces ouvrages, Cheikh a créé des centres scientifiques d'une importance capitale qui ont produit plusieurs générations de savants très qualifiés. Certains ont pris très tôt sous ses ordres directs l'initiative de créer des centres de mémorisation du Coran et des écoles d'enseignement arabo-islamique et d'innombrables écoles arabes modernes répandues partout dans le pays. Nous savons sans nul doute que la première mission du mouridisme est la formation musulmane correcte et sincère. Sauvegarder l'héritage du siècle revient donc à faire des efforts pour l'atteinte de ces objectifs. Voici quelques solutions posées par Pape Assane Diouf, Hizbut Tarqiyyah, pour préserver, vivifier le legs de Serigne Touba. Le déploiement d'efforts soutenus par la promotion et la vulgarisation de l'immense production du CER dans les divers domaines des sciences religieuses, la mise sur pied des structures éducatives et des recherches adéquates à la vulgarisation du message. Écoles, universités, centres de formation, musées, bibliothèques et centres de recherche, etc. La définition du système de communication efficace pour diffuser et promouvoir l'enseignement du CER, radio, télévision, magazine, bulletin, etc. jërëjëf Sëñ Touba jaarama seeram fa limat wal mu'minina wal mu'minat was salihina was salihat wal muhsinina wal muhsinat
والمرشدين والمرشدات والحاضرين والحاضرات والمريدين والمريدات أما بعد شيخ أحمد بامبا خادم رسول هو العالم النافع محيي شريف مود مامون باكيو باختراع الموضوع الخطاب الفنية الجنة. شيخ أحمد بامبا أنت جهلتي كتلك متنوعة مؤلفات كله التاريخ في القادمة للأمم الإسلامية مفكر يخلف لمعا فشيئا شيئا تبتعد بيئة عن الانفصال القادمة للأجيال تسمح وسائل إيجاد الشيخ أحمد بامبا بضرورة الشعر هو العلم مجالات أغلب تناولت الكتب من مجموعة فألف أصولها كتب وقد العلوم وإحياء الكتب تأليف مجال في نقلة النفس هو يسميه بما الاصطلاحي مشروعة الشيخ أقام عدد النظم على منسبة إذن اهتمامه فكان مختلفة دينية مواد في التعليمية الأولى مؤلفاته الإطار هذا في آرائه تضمينها مع توفيرها على حين كل ساعي الوقت ذلك في مدروسة المؤلفين كبار كتب من كبير الصدد في الخاصة وأفكاره هذا يقول المريد الباقي للقادر المريد قد يقود المعلم سوى إله مريد كل مزحزحا المريد الباقي للقادر المريد قد يقود المعلم سوى إله مريد كل مزحزحا باللغة الشفوية وآخر مطبع بتعليم يقول كان بالكتب المتعلق التقليدي التعليم إلى إضافة والحكم الأرض على مكتوبة مرئية إشارات للإيضاح متنوعة بيداغوجيا وسائل مستخدمة الولفية المحلية والأمثال وصلاحها والتغيير للاصطلاح فعالة وأداة ربه إلى العبد يوصل الله من نور العلم يرى الشيخ أحمد بامبا كان الاستعمار لمحاربة فتاكا والدقى بالعلوم أجاهد إني شاهد والمهيمن قديما عبدا خصوصا الإسلامية والعلوم عموما نافعة العلوم طلب إلى مريدية إلى دعوة بألحاج الشيخ يوجه خجل خفتم إن شبان أيها يعمل على تعلم فقدموا خجل خفتم إن شبان أيها يعمل على تعلم فقدموا أهداف وهي التعلم عند يقصدوها إن ينبغي التي نبيلة الأهداف ينسو
أن كثيرا تابعي انتباه يلفت كان كما بالمعلوم العمل العلوم إحياء القلب نفع دلال من الخروج 4 بإقامة مبكر وقت في منهم كثير بعد المؤهلين العلماء من عديدة أجيال أخرجت علمية مراكز الشيخ أسس فانتشرت كثرة تعدل أخرى عربية ومدارس الإسلامية العربي للتعليم ومدارس القرآن للتحفيظ كتاب الدولة أرجاء مختلف jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall tete bindu ahañ me nun o fogole seereer bugu anna nune o sirino he o kino leng rek o leng rek ten a liggéey ahañ me ka andoona ye oxu sukkandik wino te xana jiriñong meke i ndef ne fum ma i njof ne anna nune o sirno he a binday me a bindala andoona ye o leng ande o limo lene te fodna kon koy xeɗa nun o fogole nu sukkandik wange te rek xan te jiriña nun a baax o sirno xe o leng rek o xa Serigne Touba a jege e tere fatno lati bin alana lay tasdulu siha to te jaglel ten walu ke senes ne xeɗa nun njiri ñoro a tere lene ko sukkandik wina te xane jiriñu meke a jiriñu may njibne kon koy mi xey nga joko njal Serigne Touba joko njal Serigne Touba joko njal maam Cheikh Ibrahima Fall joko njal boo defee buñ mënee ñëw ci discours yi nga xamante ni moom moo fi jaar ci anglais wala français wala arabe wala boog séeréer ngir ñu mën koo toj ci wolof di ñaan sëriñ bi mu defal ñu ci dégg jubal xel mi ban mën cee tënk luñ mën a jariñoo discours bi nga xamante ni moom la mbokk yu baax yi nga xamante ni ñoo fi jaar doon waxtaanee mi ngi tënku ci Sëriñ Touba dundal gi nga xamante ni moom la dundalaat xam-xam discours bi mi ngi tënku ci Sëriñ Touba dundal gi nga xamante ni moom la dundalaat xam-xam ngir Sëriñ Touba mi nga xam ni dafa ñëw ngir dundalaat xam-xam maanaam lu jiitu ak ñëwam ci saahir am na xam-xam yu fi nekkoon waaye doonul xam-xam boo xamante ni bu gën ci ab jullit la mbaa boog ci ndaw loo xamante ni ëllëg dafa sàmm avenir am ba noppi ñi ko yoroon dañoo fas yéene woon takku jaaju imposé ko ndaw ñi ba ngir buñ ko jëfee duñ xam ëllëg fu ñuy teg seeni tànk Sëriñ Tuubaa ñëw xeex loolu jële fi xam-xam boobu nga xamante ni gënut andi fi xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xam bi nga xamante ni ku ci tegu di nga jub ci sa avenir di nga am ngërëmul suñu borom di nga doon dëggi jullit di nga doon dëggi taalibe Seexul Xadiim léegi li ñu seetlu ci àddina li ñu seetlu ba suñu borom jëmalee asamaan kaw féete la suuf si ci suuf musuñoo seetlu ku mel ni Seexul Xadiim musuñoo seetlu ku mel ni Seexul Xadiim maanaam li mu jëf musuñoo seetlu ku mel ni Seexul Xadiim ci ku farloo ci moom ci xam-xam ci ñi ko fa jiitu amaana mag ñoo xamante ni dund nañ téeméeri at wala boobu lu ko ëpp te li Sëriñ Tuubaa bind ak li Sëriñ Tuubaa xamale ci xam-xam xaajaat bi maanaam ñoo ñi xamule wuñ ko moo tax Sëriñ Tuubaa booy seetlu ci li mu dund ci saahir
juróom-ñaar fukki at yu tegal la te boo xool lim bind bu doon ci am xel képp nga koy teg danga naan xëjut ci at yi nga xamante ni ci la dund ndax Serigne Touba bul fàtte ni li mu dund noon bi bàyyiwu ko ci coobarey boppam Serigne Touba li mu dund noon bi musibaam ak balaam bis bi set mi ngi koy jël di ko jëmale ci sëriñ bi ngir bañ xeex gi nga xamante ni moom lay xeex xam-xam bi nga xamante ni moo baaxul woon tam nekk fi sëriñ bi bëgg ko fee jëlee noon bi ni ko lool yi du fi amee nga xamante ni jël nañ ko moom sëriñ bi maanaam sànk ji ko maanaam génn ko réew mi mu bokk taxale ko askanam wi nga xamante ni ci la gane jamono ngir xorñeeñal ko ak fàttaloo ko lépp loo xamante ni moom la bëgg a def ci ndaw ñi ak lépp loo xamante ni xam-xam bi nga xamante ni moom mooy jariñ nit ñi ëllëg waaye loolu doyu leen metti du ne ñu teg ko ci sorel gi nga xamante ni moom lañ ko sori waaye it biñ demee ba xam ne sottiwut ñu jéem koo faagaagal mbooloo mi bu ñu mënoon may ak diglu tuuti dina ci am solo maanaam ci biir tukkeem bi ñu yóbbu ko jéem koo def lu ne sottiwut ñu andi ko bi ñu ko indee jéem bëgg a sànk bakkanam yaakaar naa kenn ku ci nekk wala benn murid bu ne wala ku am pas-pas lu mu tuuti tuuti ci sëriñ bi bu gëstoo histoire sëriñ bi war naa xam loo xamante ni suñ ko defoon moom personnel bakkanam jóge na fi bu yàgg waaye sëriñ bi yàlla moo ko téel boppam te mus sa gëm ku dul yàlla jaarale ko ci sangam bu tëdd ba sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu am pas-pasu faalewu leen di bind xam-xam bi nga xamante ni tey moom mooy jariñ doomu aadama yi ndax boo xoolee li mu dund maanaam ak li mu way ci ay téere ñu ni ay ton la nga xamante ni ci suñ jamonoy tey jii ak matuwaay yi ni mu yombee ci suñ jamonoy tey jii nga xamante ni ak matuwaay yi ni mu yombee ak xam-xam bi ni mu yombee ak nit lu mu jàng-jàng kiis ba léegi kenn mënu guta mokkal li sëñ Tuubaa bind lépp kon kooku li mu bind ci xam-xam ak li mu jàngale mbindeef dootu ko def ci ñi ko jiitu moom ak bi mu fiy nekk ak ñi fi nekk nii ak ñiy ñëw bu ëllëgee moo tax loolu nag li ko may li tax xam-xamam ak darajaam suñu borom di ko gën a yokk daf koy faral di wax ci am bindam ndax lu mel ni am na bayit bu muy wax xasiidati faaxat suyooxat tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxat tarxiya nee na sama bind mii day tarbiya doomu aadama sama bind mii day jubbanti doomu aadama ba mel ni sax dafa am kilifa gu mu àndal gu koy orienté di ko teg ci yoonu siraatal mustaqim nee na yamal ci sama mbind mi rek xam li nga xamante ni moom lañ ciy wax ak liñ ci ak liñ ci li ma ci jublu nga jëfe ko rek maam yow di nga àgg ci suñ borom moo tax sëñ Tuubaa dafa mel ni ñun jamono jii la doon liggéeyal muy ñun ndaw ñi lay liggéeyal ak ñi nga xamante ni ëllëg ñoom ñoo fiy ñëw jamono moo tax sëriñ Tuubaa génération bu mujj ñëw di ko gën a bëgg li ko waral mooy am bindam ci ñoo ñii la ko jëmale ndax bu leen fàtte ni sallallahu alayhi wa sallam biir Makkatal Mukarrama ak Madina li tax l'islam xelam daloon ci xam ne dina dem ba am ci ndam mooy ay tur tànk ñoom ñoo ko jiite woon ak i soxna moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci loolu la teg tànkam mbindam yépp lu wute xaside yi da ko jël jëmale ko ci ndaw ñi ñu mantee fàttali benn téere boo xamante ni tey ku nekk ci jataay bi su ko jàngutit xam ne ci ay bayit su ci xamut ay bayit dégg na ko muy lu mel ni tasawudu sixaar nga xamante ni ndaw ñi ñoom ñoo ko moom boo ñëwee ba ci tasawudu sixaar ngir ndaw ñi moom moo tax mu def ko waaye ku nekk mën na cee jariñu ndax boo demee ba ci biir téere bi mi ngi naan wa kawnuhu sahaadatu sibyaani wa siibi wa subbaani wa niswaani maanaam nee na njariñ la loo xamante ni maanaam muy mag ñi muy xale muy waxambaane muy màgget yi ñëpp kenn ku ci nekk mën na cee jariñoo kon tamit mu mel ni moom liggéeyam bi yëpp da koo def ngir avenir ndaw ñi waaye it boo ci duggee ba ci biir di nga xamante ni njariñul mag ak njariñul ndaw lépp mi ngi ci naka noonu it
ñu mën a jàppaat ci beneen téeréem boo xamante ni da koo bind ngir waxambaane yi muy tasawudu zubbaan lu mel noonu yi waxambaane yi ñoom ñoo tax sëriñ bi def ko boo demee ba ci biir téere bi mi ngi xam ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal maanaam sëriñ bi moom léppam da koo teg ci am xel mu sell da koo teg ci lu leer amma li naan baatin bi naan def na nangam ak def na nangam waaye sëriñ bi ku ko xool ci sahir rek xam ne léppam ci ak mat la ko teg ci ak jàng la ko teg ci ak farlu la ko teg ndax nee na yow waxambaane nee na bu dee ëllëg sëriñ Touba lii mu ñu wax nii am na solo ci ñun te lu mat a bàyyi xel la nee na bu dee ëllëg bañ nañ gàcca wala bañ fu ñu romb ñu ñuy xeeb wala bañ di jëf-jëf woo xamante ni ku ko saytu ci ñun maanaam du ànd ak ñun ci liñ nekk nee na booy jëf fa xaddimu ta'alluman ala xamal nee na booy jëf del jiital xam bala ngaa jëf te yaakaar naa képp koo xamante ni maanaam jiital nga xam-xam ci li ngay jëf bu la yàlla dimbalee fa nga bëgg a àgg di nga fa àgg kon Sëriñ Tuubaa moom ci xam-xam ak ci jàppale ndaw ñi képp moom la ko suñ borom wàcce woon ci kaw jàmm yi naka noonu it maanaam boo demee ci alxuraan maanaam suñu borom mi nga koy wax ndax mi ngi wax ni allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min as-sulumaati ila an-nuur maanaam borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg maanaam moom mooy maanaam di xettali nit ñi maanaam ngir ñu génn ci lëndëmu ñàkk xam waaye dugg ci leer gi nga xamante ni moom moo leen di xamal moom moo leen di niital kon daal ci biir loolu dañuy xam ne Serigne Touba nee na xam-xam loo xamante ni dafa jóge ci doomu aadama ñëw dafa jóge ci suñu borom ñëw ci doomu aadama ngir mu doon làmpam boo xamante ni moom lay niitee mi ngi mel ni muy jaar ci ab àll boo xamante ni dafa am xaaxaam ami dëj am luy jommale am lépp loo xamante ni doomu aadama da koo ragal waaye nee na xam-xam làmp la boo xamante ni da nga koy niitee mu lay orienté ci yoon bi nga bëgg a tegu ba nga àgg fa nga jëm kon ndaw ñi nan farluwaat ci xam-xam bu baax ndaka noonu it boo duggee ci biir mbindum sëriñ bi am na fu mu naan la tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu maanaam sëriñ Tuuba dafa bëgg ñun suñ lépp ñu teg ko ci xam-xam dafa bëgg suñ lépp ñu teg ko ci ak leer kon nag nee na bu benn maanaam mbindeef jéem a jaay ak leeram di ko jëndee ak lëndëm waaye diglu la ko cay fekk nee na képp koo xamante ni jaay nga sag leer jëndee ko ak lëndëm fa sa yandamu di nga ko rëcc kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni boo demaatee ci geneen xasidaam gu tudd yaa jumlatal xad sallasu bi dalalihim foofu la wax ji daanoo mi ngi wax ni inni ujahidu bil ulumi wa tuqa moom daal nee na man sama jihaad lépp dama koo jëmale ci xam-xam ak taqoog borom bi subhanahu wa taala kon mu mel ni lii mooy discours yi nga xamante ni ñi fi jaar moom lañ fi jaare muy ci anglais français wolof ak séeréer ñu jéem doon ci taqale ngir olof bi ngir nit ñi am luñ ci mën a yóbbaale lu tuuti ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax tamitam bi mu ñu boolee ci ndaw yi nga xamante ne njortu nañ ni am nañ yaakaar bokk ci ñi koy liggéeyal ëllëg ak dëkki ak ëllëgi dëkk bi nekk ci suñu loxo kon ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax di ñaanal kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew suñu borom defal leen faju gaajo gudd fan ak tawfeex ci doole Seexul Xadim di sàkku ci yéen tamitam Mbàkke Bàlla ngeen ñaanal ñu suñu borom jubbanti ñu def ñu ay ndaw yoo xamante ni ëllëgi dëkk bi ëllëgi yoon wi bëgg nañ ci liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax a baax ci suñu loxo ci suñu xam-xam ci suñu alal ci suñu connaissance lépp jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gannaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di santaat al Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii di jotaayu xam-xam
waaye di jotaayu dundal liggéey Sëriñ Tuubaa nu tàmbalee ci cant mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd boole seen bopp di ay ndaw bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa ci tasaareel ko am njàngaleem ak taxawaay ñuy taxaw yépp ba at yi yépp ñi di ko taxawi di ko amal nii ñu ko defee ñu ngi leen sant bu baax a baax yaa ci Sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moo ne ci bopp mbooloo mi di leen gërëm di leen ndokkeel ñaan suñu moom mu defal leen ndam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne saa su nekk ñu koy taxawee su ma ko nuyoo rek mën a ma tabal ci biir nuyoo mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi sëñ Fall mi fi bàyyi ko léegi ñu nuyu bu baax a baax ndokkeel ko waaye nuyu mboolem mi ak képp koy dégg suñu kàddu ñu santoon yépp ñu waxtaan ci diggante Serigne Touba ak xam-xam mu nekk thème bu am solo thème bu yitteel waaye thème bu jamono soxla rawatina jamono ji ñu toll ndax dañu toll ci jamono joo xam ne yi fëkkee dafa bari lool yi gàllankoor bari yi taxaw ngir jàmbaarloo jullit bi ngir teqali ko diineem bari kon fii lañ gën a soxlaa xam-xam rawatina xam-xam yi Sëriñ Tuubaa jàngale ñu bëgg koo tënk ci juróom-ñaari tomb ci tënk rek tomb bu njëkk bi ñu njëkk a wane ahamiya bi xam-xam am maanaam solos xam-xam ak ni mu war a jeexitale ci ab jullit ñaareel bi ñu wax lan mooy wàccuwaayu xam-xam ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nan la gisee xam-xam ak ban wàccuwaay la am ci biir am jàngale ñetteel bi mooy xam-xam na su ko jël ab jullit jàngee ba noppi nag ana nan la ko war a jariñoo ndax da koy jàng rek toog wala lan la ko war a mën a jural maanaam ban masuuliya la ci jullit bi am gannaaw ko jàngee ba noppi ñeenteel bi mooy Tuubaa sanc gi ko Sëriñ Tuubaa sanc ngir xam-xam rek ndax xam-xam doo ko tax mu sanc ko kon nekk gi nekk dëkkub xam-xam ñu indi ci aslëf ci ak leeral suñ noppee nag juróomeel bi mooy leeral nag xam-xam ak la mu war a jur muy jëfe xam-xam ana lan lay mën a jural ci ay meñ it nit ku ko dund ma nekk dund xam-xam nan la ko mën a jural ci njariñ su ko defee nag ci juróom-benn tomb yooyu insha Allah ci lañ bëgg a tënk suñu waxtaan xam-xam dafay lu am solo lool man yoo xam ne gën ci xam li gën ci xam-xam yépp nag gën caa tedd gën caa kawe ci mboolem xam-xam yépp mooy xam-xami sharia yi xam-xami sharia yi nag tawxiid moo ci jiitu tawxiid mooy bi jiitu ci xeeti xam-xam Sëriñ Tuubaa mi ko wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbina ala ittifaaqi wa ba'du tafsiri lil qur'ani thumma al hadithu xalafu daymani nee na xam-xam bi gën ci mboolem xam-xam yépp soo leen boolee mooy xam-xamu tawxiid su jàllee tafsir alquran topp ci su jàllee xam-xam hadis topp ci kon xam-xam sharia yi kon mooy yi nga xam ne ci la jullit bi jaar bu mën a jàng li ko mën a jariñ àdduna mën ko jariñ àllaxira bokk na ci xam-xami alquran ak sunna ak pas-pas ak fiqh ndax ab jullit dafay xam lu téere yàlla bi di alquran ndax la ca nekk lépp ab jullit dong moo ko tax a jóg waaye xam li itam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xam-xam fiqh bi nga xam ne ci ñaari cosaan yooyu lañ koy balloo ndax xam-xam bu mën a doon rek ci alquran ak hadis lañ koy balloo bokk ci xam-xami sharia yooyu nag li war ci bépp jullit mu xam ko ndax ñàkk koo xam lu daf koy jural bàkkaar am na xam-xam yoo xam ne ñàkk koo xam lu daf
du jural bàkkaar tamay xam-xam yi nga xam ne ci ngay mën a wérale ab jullit ci lay mën a wérale pas-pasam ci diggam boromam ci lay mën a wérale ak jaamu yàllaam ci lay mën a wérale itam ay jëflanteem ndax ñaari xam-xam moo am mooy li ñu tuddee fiqhul ibadat ak fiqhul muamalat su ne fiqhul ibadat mooy lépp lu ëmb xam-xam bi tax nit ci jaamu yàlla tàmbalee ci tawxiid ak fiq ak tasawuf ak ay caaju su ne fiqhul muamalat nag mooy li àtte diggante nit ak moroomam ci seeni jëflante moo xam jëflante adduna moo xam jëflante lislaam la su ko defee kon warugar la kon ci jullit bi mu xam lu pas-pasi jullit li xol war a fas ak cosaanam kon ni mu waree ci moom xam ni itam àttee laab bi léegi war a yu mel ni ñoom loolu warugar la yoo xam ne ñàkk ko xam du dafa jur bàkkaar kon mënta ñàkkoon ci nit mu màng teel a amal xam-xam ci ak ndaw jamono bi nga toll ci ak ndaw say at néew ci ngay mën a amee xam-xam bu bari ndax dañoo wax ne sinnu sigar huwa sinnu dahabi maanaam aasu ndaw aas la boo xam ne aas bu wëlëreel dañ ko tuddee wurus aas wurus ndax ci ngay mën a ëppee ak féex ci ngay gën a amee ak jot ci ngay gën a amee ak cawarte ci la saxol di gën a ubbi ko gën a mën a nangu lépp ci li ca tàbbi sam xel moo dañoo wax ne al ilmu fi sigari kan naqshi fil hajar xam lu cig ndaw day mel ni loo rëdd ci aw doj marqué ko ca loola dootu far wala ciment bu tooy nga rëdd ci bu xasee wow dootu far xam lu ci ndaw noonu la mel waaye nag day war nag mu continuer am njàngam bañ ko yemale ci aasu ndaw gi waaye ñu xam ne ak dund lépp am njàng la nga ne sa giir dund lépp da nga koy sax ci njàng ak njàngale mooy li ñu far di la wax naan al ilmu min al mahdi ila al lahd sax ko xam mi ngi tàmbalee ci bi nga tëddee ci berso bi ba bi nga tëddee ci jàng kon diggante bépp am njàng la ngeen am solo googu xam-xam am solo moo tax mboolem diine yi bàyyi ko asamaan yépp soññee nañ ci xam-xam muy diine yi jiitoon diine yéen saa salaam téere yi wàccoon yépp dafa soññee ci sàkku xam-xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu ne jullit nag bu góor ba bu jigéen ñépp ñoo ci yem moo tax nag ñu gis ne alxuraan bi muy wàcc li njëkk a wàcc alxuraan jàngal lay teg baatu iqra mooy njëkk a wàcc alxuraan la muy teg mooy jàngal ndax nit ki mënta gëm yàlla gëm bu sell te jàngut mënta jaamu yàlla te jàngut suy jaamu yàlla mënta sell te jàngut mënta jëfleen di war te jàngut gannaaw ne lépp jàng koy jagal moo tax alxuraan dafa njëkk ne jàngal ba noppi doo ca teg lu ca teg moo tax suñu bon di wax ne waxal ne yow Muhammad waxal ne ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam ndax daani ñam laaj la boo xam dafa tontu boppam mooy du ñam xam-xam ak leer la réer ak lëndëm la goo xam ne dafay lakk aw xeet di lakk itam peuple yi ak réer te képp ku sóobu ci yoonu xam-xam di ko sàkk dafa mel ni sóobu na yoonu aljanna ni ko yéen saa sallam waxee te képp ku faatu jamono bi muy jàng yaa ngi jàng sam jàng ak nga faatu ci sàkk xam nga su faatoo dañ ko jàppe ko shahid loolu ba tax wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku faatu ci jamono jàngam dañ ko jàppe ko shahid ci xare kon yooyu wax yépp ak yu dul moom dafa day mel dafa ñëw ngir soññee ci xam-xam bi nga xam ne mooy fondement taxawal bépp xadaara mooy fondation itam développement ak avancement lépp mën tamit ba ci xam-xam te loolu nag xeet yépp ñoo ci yam li anna al ilma yaxrisuka wa anta taxrusul maal
nee na xam-xam moo gën alal ndax xam-xam daf lay sàmm waaye yow nag yaay sàmm alal xam-xam daf lay sàmm yow waaye yow nag yaay sàmm alal kon mu ne xam-xam moo gën alal del waxaane wal maalu tufnihi an nafaqa wala ilmu yazkuru ala al infaq wala ilmu xaakimun wala maalu maxkumun alayhi nee na xam-xam bu dee alal dépense daf koy jeexal waaye ak xam-xam nag loo ci gën a dépassé muy gën a yokk mooy dépassé yi da ko yokk loolu ñu jàngale xam nañ ko nee na xam-xam dafay àtte alal nag dañ koy àtte kon ñoom ñaar yëmuñu te loolu wax la joxan ju leer la jox dal gën a leer ci biir waxtaan wi ba tey li wane solo xam-xam mooy ne nit ki mënta jagal dunduk addunaam ci lu dul xam-xam mënta jagal dunduk àllaxiram lu dul ci xam-xam ndax xam-xam mooy asaasu kulli shay mooy fondement lépp lu mën a doon liy dëggal loolu mooy li suñu wax ne yow Muhammad fàttalikul bi yàlla di wax ak malaaka yi naan leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa ëllëg dama bëgg a tànn koo xam ne moo may nekkal ci kaw su nekk sama xalifa malaaka yi ne ko moo ndax dangaa bëgg a donnali suuf si ku fi tuur deret ak di ko yàq te ñun say jaam lañ yu la gëm di la jaam di la sellal te duñ la moy mel dañ ko bëgg a won ne ñoo gën a yey ci nekk xalifa yàlla ci kaw suuf parce que noonu inni a'lamu ma la ta'lamun xam naa lu gën xamut waaye waa allama aadama al-asmaa kullaha naa di xamal mala bi mu biir aadama la ko xamal li mu ko bëgg a xamal lépp ci xeeti xam-xam yi ñu soxlaa xam yépp ci kaw suuf suñu moom xamal ko naa teewal malaaka yi ak aadama ne leen yéen malaaka su fekkee la ngeen dox dëgg la ci yéen xibaar leen bi yi ci kaw suuf jumtukaayu suuf lu ci nekk lu mu tudd ak lu ñu koy jariñoo malaaka yi xamuñ ca dara suñu ne ko yaa aadama anbi'hum bi asmaa'ihim aadama jàngal leen kon aadama mooy ki njëkk a nekk ustaas malaaka yi nekk ay élèves ci kanam mu dellu jàngale lu ko may mooy xam-xam xamal gi suma xamal nag kaw suuf ak di ci nekk moo tax moom rek moo mën a nekk kaw suuf malaaka ku ne xam doyul micro dara malaaka soxlawul caméra malaaka soxlawul taabal malaaka soxlawul am mbaar kon lépp nit a koy jariñoo war ma xamal ni li ci kaw suuf lépp xam na mu ko jariñoo ak na mu tudd moo tax xam-xam kon ci leen nit ki mën a jariñoo dundu tayam waaye kon ci kaw dundu tayam nag ci lay mën a tabax dundu ëllëgam lépp ci kaw xam-xam ba tey li wane solo xam-xam mooy xam-xam rek mooy mën a tax a ragal yàlla nit ki mu ragal yàlla te mu xam-xam suñu ba ma ko wax innama yaxsha allah min ibadihi al ulama ñi mën a ragal yàlla ci jaamam ñi mooy ñi gën a ñi mën a jaam yàlla ci jaam ñi mooy ci ko ragal ñi mën a ragal yàlla ci jaam ñi mooy boroom xam-xam yi moo tax suñu Tuubaa di wax ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun ki jàng fànni xam-xam yépp fànni yépp mu pekk ko téere yépp mu jàng ko ba kenn mën a tudde bindu lu mu xamut te ragalut yàlla si dumaa neen du borom xam-xam kon nit ki balaa tudd borom xam-xam kon faaw day ragal yàlla doon ci jàng ne lépp mooy wane ne kon kenn mënta ragal yàlla te fekk mu xam-xam waxaat ne fa naafi'ul ulum aydan ma afaat saahibahu xashyata xaaliqal ibaad wa dulla wa zuhda wa kasratul adab
wal iftixaarin wa tawaadu'an jadab wa taxara alxalba wa nafsahu xama wa min maasi xaalifil wara mana amma alladi lam yakun hakada falam yamna ahada min rabbina naam. Sëñ Tuubaa daa wax ne li am njariñ ci xam-xam bi am njariñ mooy bi jural borom a ragal yàlla. xam-xam bi la jural toroxlu, jural la dëddu àdduna, jural la bari teggin, xam-xam bi la jural ak toroxlu ak wàcc sa bopp, xam-xam bi laabal sa xol, notal la sa bakkan teelaa mooy yàlla, nee na mooy xam-xam bi am njariñ. nee na xam-xam nag bu la juralul lii bu jurul lii mënut a tee borom tabbi sawara ëllëg bu subhanahu wa ta'ala. del waxaat ne al ilmu maktasaba xashyatan alim fa man xala minha fa jahilun mulim bal naafi'un ilmul si qad allama fatan uyuba nafsi fa alima. nee na xam-xam mooy bi la fàggul ragal yàlla. nee na ku am xam-xam nag te wéet ci ragal yàlla boobu ragal yàlla nit ci xolam, nee na kooku ku réer la ku ñu yàgg la. nee na xam-xam daal ba ci am njariñ mooy bi la xam say bopp nga xam ko te jéem ko safara, loolu mooy xam-xam ba am njariñ. ba dee bokk lay te am solo xam-xam ba tey mooy xam-xam mooy li feeñal xiima nit doomu aadama ku am valeur la, waaye valeur am na mu te feeñ lu may ci xam-xam. valeur am ak teddangaam ak personnalité am xam-xam képp mooy li ko mën a wane. moo tax benn shaa'ir waxoon ne ta'allam fa laysa al-mar'u yuladu aaliman wa laysa axu ilmin kaman huwa jaahilu fa inna saghira al-qawmi wal ilmu indahu kabirun idha ruddat ilayhi al-masailu wa inna kabira al-qawmi wal ilmu indahu saghirun idha ruddat ilayhi al-mahabilu. daaw nag sàkku xam-xam te jox ko yitte te sonn ca te xam ne ki am xam-xam ak ki ko amul du yemb mukk. ki gën a néew ay at ci nit ñi gën caa woyof mbubb gën caa niru ko doyal te fekk mu am xam-xam ku yëkkati ko lay doon, ku kawe lay doon, ku màgg lay doon saa bu ñu wutee ca masala ba delluwaat ci moom. waaye ki gën a bari ay at dàq caa gomewu gën caa riche gën caa niru dara ku suufee lay doon te fekk mu xam-xam waxtu mu wutee ci masala ba dellu ci moom ca da koy xeeba lay doon, ku suufee lay doon, ku dellu gannaaw lay doon. kon xam-xam rek mooy liy jox valeur doomu aadama. ba tey bokk lay tegtale solo xam-xam mooy su ma dafa digal jaam ñëpp ñuy dimbalante wa taawanu alal birri wa taqwa. ñu gis nag dimbalante nit ki lépp luy am lépp lu mu am su cee dimbalee day wàññi ko, lépp loo am soo ci dee dimbalee day wàññi ko ba mu des xam-xam. xam-xam loo ci gën a dimbalee muy gën di yokk. ñi jàngale ñëpp xam ne loolu loo gën a jàngale sa xam-xam di gën a bari, sa dégg di gën a yaatu, sa xol di gën a ubbi ko ci xam-xam. fi na boo jàngalee benn téere soo ko jàngalee fukki nit danga jëm fukki dégg yu bokkut. saa boo ko jàngalee nit ba nag soo ko jàngal keneen danga ci gisaat weneen dégg wax nag amoo ko jama ko jàngal kee. soo ko jàngalee ko ñetteel danga ci weneen dégg wax nag amoo ko jama ko jàngal ko ñaareel. moo tax ko mujj jàngal ñaari mooy gën ëpp xam-xam ka nga jëkk a jàngal. kon mooy xam-xam loo ci gën a dimbale muy gën a yokk. benn shaari mi koy wax ne xaliliya afnil umra gayral mumaddadi ala nasabin in minhu waasayti yasdadi wala tafniyanna al umra fi jam'i ma ida baxilta bihi tuzmam wa in jutta yanfadi. neen sama xarit rik waay sa dund gu gàtt gi nanga ko jeexal ci sàkk lu am njariñ loo xam ne loo ci gën di dimbalee muy gën di yokk. waaye bul jeexal mukk sa dund ci sàkk loo xam ne soo ko amee it soo ca tabee mu jeex te soo ca nab ñëpp nga jël alal soo ko amee
soo ca nayee ñépp ŋàññ la te soo ca tabee mu jeex xam-xam na mooy leen loo ci gën di tabe rek muy gën di yokk ba tey li wane sol xam-xam mooy xam-xam dafay dundal xol di leeral bakkan di dindi lëndëmu xol ndax lëndëmu xol mooy lu jël xol bi ak gumba ndax xol day gumba ni bët di gumba te gumba xol mooy yées mu bëgg bët xam-xam nag lëndëm gi tab ci xol di ko jural lëndëm dafay dindi lëndëm boobu wala sëñ bi da wax ne al ilmu fihi xayaatun lil xulubi kama taxya al bilaadu ida ma massaha al mataru wala ilmu yellul ama an qalbi saaxibihi kama yu jëlli sawaada gummatil xamaru ngir nag yu am solo yooyu yépp moo tax nag Sëriñ Tuubaa yitte woon xam-xam lool jox ko itam def ci itam liggéey bu yaatoo yaatu soññ ci mboolem aw nitam ndax xamle woon na ne ci yaari yëf képp la dee si gënantee ci la dee si rawantee mooy xam-xam ak diine wa alam bi anna ma tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xat fadula la bintisaabihi liman xat i'tala min jihatil ansaabi ummin wa abi fa fihima ittahima itadul nee na nga xam ne bindi fi lu ñu rawantee du ci ndey ju baax wala baay bu baax waaye lu ñu rawantee ci xam-xam ak diine la nekk mooy kon na nga farlu ci yooyu yi na nga xam ku la gën ci xam-xam ak diine la gëne waaye kenn du gëne kenn ci askan bu baax muy baay wala ndey ndey ju baax ak baay bu baax yóbbale ci ko bëgg a dem yóbbal la waaye yóbbal kuy dem ko tax a jóg amul yóbbal ba noppi na xaax taxut a jiitu kenn waaye lay tax a jiitu nag raw ci xam am diine la rek loolu wax Sëriñ Tuubaa moo tax mu soññee ne fasaari'u lil ilmi ajma'ina li wajhi dil jalaali qaasidina xabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal abdaa'i fi tamati id zulumaat bidaati itiqaadi takufa anwaar tibaa'il haadi ne yéen ñépp baatu ñépp nag bàyyiwul kenn su ne ñépp góor ñaa ngi ca jigéen ñaa ngi ca mag ñaa ngi ca ndaw ñaa ngi ca mu ne yéen ñépp gaawal ko leen jëm ci sàkku xam-xam balaa faat sàkku leen ko bala ngeen di wéet ak a gongi ngir jaamu yàlla ndax soo teelee wéet di jaamu yàlla te fekk yóbbul war a am xam ci xam-xam amagut su seytaan di koy jekku la su bakkan di koy jekku la su bànneex ñëwee jekku la noon yi bu ñëw jekku la kon booy toog da ngay toogale xam-xam bu ko ma sëkk bu la mën a fekkal yooyu yëpp mooy ndax nag lëndëm yi làqatu ci pas-pas biddaa yi dafay fekk leeru xam yàlla sa digg ma dafay yiir ci sa xol leeru xam yàlla ba leeru yàlla du ma tàmm ci sa xam ci sa xol moo tax Sëriñ Tuubaa soññee wane ne képp ku leen di doyalal xam-xam doyalal xam-xam maa bu leen ko woyo falal na ngeen ko doyalal moom mooy mee te woyo fal ko moom moomee te xam tere gam leen tere ci réer képp leen bi ci jëme naa ne képp ku amul xam-xam wala képp ku tere xam-xam ci jamono ji ñu toll woote jëm ci bidaa bu ñaaw ndax jëf su tegu ci xam-xam ne faaw ak yàq tam ci wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami id kullu man fi zamani manaa min at-taallumi fa innahu daa li bid'atin shani'atin id al-amal illa yakun bi an yushabu waxala della waxaat ne sooy war a xalifa iblis ci kaw suuf xalifa iblis suñ dubaa ne xalifa iblis soo koy wër ba gis koy tere sax koo xam-xam neen jàpp ci loxo mangoo ga ci tere xam-xam mooy xalifa seytaan ci kaw suuf
wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatullah inal mujrim maanaam mu dénkaane woon dénkaane bu diis moom Sëriñ Tuubaa wax ca ne li taalamu ayyuhal muriduuna innani amatukum bi taallumi fa man xabila fal yaqbal wa man lam yaqbal fala yulumanna illa nafsah wallasi amatukum bi taallumihi huwa ma yusaxihu al aqaida sunniya wal amal sunniya fa man lam ya'lam shay'an minha wala yasal anha wala bil ajamiyya wa ma dhaka ma sha fa in laqiya rabbahu hasana indahu walias billahi taala daa wax ne yéen mbooli murid yépp na ngeen maasi xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam mu ne képp ku dégg sama dénkaani mi te jëfe ko sa jaan wàcc na sama jaan wàcc na ku ko ci jëfewut nag loolu ca mën a fekk ëllëg bul yedd kenn na ko may sa bopp li ma leen digal ngeen sàkk ko ca xam-xam mooy lu ngeen wérale seen pas-pas diine mooy tawxiid ak lu caaju ak lu ngeen wérale seen jëfi diine mooy fiq ak lu caaju mu ne yooyu nag képp koo xam ne xamu ca dara te demul ci ku ko xam mu laaj ko mu leeral ko donte ci laaj ko yi mu dégg la koy xamal bu dee wolof mu xamal ko ci wolof su dee séeréer mu xamal ko ci séeréer su dee bambara mu xamal ko ci bambara neen xanaa nga toll jéemoo ca dara neen bis boo daje sa borom da nga perte bis boo daje sa borom da nga perte kon ku ne xam ne ne wooyu ko sàkk ko xam-xam waaye yëmu ca ngir dimbale xeet bi ci loolu mu taalif ay téere yu bare ci fànn yu wuute ngir xamal murid yi li ñu wërle seeni pas-pas ak seeni jëfi diine ni mu leen ko digge woon daa bindoon wax ne innahu minni ila jamiil muridina wal muridat salaamun tayyibun ya'simul jami'a min al maridina wal maridat wa yudxilul jami'a fi saar wal afiyat fi wal afiyat bi jaahi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam mubarak amma ba'd fa inni amartu kulla man ta'allaqa biya li wajhi llahi ta'ala al-karim bi ta'allumi al-aqaidi wa at-tawhid wa ahkam at-tahara wa salat wa siyam wa ghayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin wa inni takallaftu lakum wa lakunna wala fi tawalif yakun fi jam zalik daa wax ne bàyyi ko na ca man Sëriñ Tuubaa jëm ci mboole murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi nu yóbbu teey buy musal ñëpp ci saytaan yu góor yi saytaan yu jigéen yi tey tàbbal ñëpp ci mucc ak jàmm ak nag alaxira ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne gannaaw loolu nag digal naa képp ko aju ci man ngir jëm yàlla mu xam la ay pas-pasam ni ko tawxiid ak attee laab ak julli ak koor ay lu ñoom ci lépp lu war mu kallaf daan ne warlul naa leen nag ne leen lii ma leen tudd yëpp naa leen ci taalifal ay téere la mu digoon def na ko bu dee ci fànnu tawxiid te mooy nan la ñu wéetal yàlla ci la taalif mawaahibul quddus tawxiid donc lay jàngale ci la taalif al xidmatul mutahara tawxiid donc lay jàngale ci la taalif it fathul ghaniyil mughni fii ma anil muridi suluki yughni mooy tawxiid donc lay jàngale ci la taalif it sulus bi njëkk ci tasawudu sigaar ak sulus bi njëkk ci tasawudu shibaan bu ne fànnu fiq te mooy nan la ñuy jaamoo yàlla ci la taalif al jawharun nafis ak sulusu ñaareel ci tasawudu sixaar ak sulusu ñaareel ci tasawudu shibaan ak yeneen xitaan yooyu sab yu bari bu dee fànnu tasawuf te mooy nan la ñu fexe ba sellal xol ak jikko ci la taalif masalikul jinaan taalif ci maxaalikul niiraan taalif ci munawwirus sudur taalif ci xoqal bukaa ndax jox daal xaaj ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba ci ñaari sulus yi mujj ci ñaari tasawut yi
ak yeneen xitam yu weesal yu bare kon dafa mel ne Sëriñ Tuubaa soññee na ci xam-xam ba noppi joxe ay moyens mooy soññ nañu ci bindal ñu téere yi bu mën a jàng kon wàcce na kon lu des ci ñun la dese waaye moom def la ko war yëmu ca waaye daf ko boo rek daa jàngale naka jekk Sëriñ Tuubaa mos sa bàyyi jàngal biirum ak nekkam ndax ku ne xam na ne bi Sëriñ Mor Anta Sali door a wàcce ab liggéey daara loolu di jàngale moo doon Sëriñ Mor Anta Sali ci daaraam di jàngale li mu doon jàngale yor ko diirum at bi at mi matee nag la door a jot ndigal ci boromam subhanahu wa ta'ala mu jaat ci du sallam mu ne ko rabbi ashaabaka bil himmati tarbiya sa mbooloo ci yitte xam nga cal dajale woon daara ja ne leen basharani rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba wax ja jeex waaye wax ne rasulullahi moom bégal ne ma ñu ànd ak man daa leen tarbiya ci yitte ju kawe te bañate yama ñoom ci njàngum kese te nee na ma ku nekk la xaj ci ndamam naa ko ci def ndax sama borom def maa tànn moo doon ci war a yeesal diine mu ne kon képp ku fi ñëwoon te njàngum kese indi la fi mën ngaa seeti feneen foo jàng ji koo xam li ma tax ju moo tax jóg nag mooy bëgg àgg ci yàlla mën ngaa toog semaine li mu jóg nee na fa dahabal jullu wa baqiyal kullu la ëpp dañoo takk seeni bagage dem ñu néew ñoo fa des waaye loolu lépp daf ko woon a bàyyi jàngale ndax bi mu nekkee gànnaar ak bu mu nekkee jolof yépp ni mu daa taxool daaneel jàngal téere yi mu tarif bi ñëwee njariñ la gën a tam ja gën a xat ba mutu jot mu dee leen tombal mu dee leen jàngal ci ay tomb ak rëdd di ko leer ci wolof yi leer naññi kon daa sotti méthode bi muy jàngale waaye mu sa bay jàngale kon naka jëkkoon dundam gépp xam-xam la moo tax Sëriñ Tuubaa fu mu sa nekk ñetti daara la daa boole ñetti daara daaree alxuraan joo xam ne ñi toll jàng alxuraan ñoom dong ñoo fay nekk keneen doo leen rax duñ def lu ma jàng alxuraan ak daaree xam-xam joo xam ne ñi mokkal alxuraan bu noppi ñoo fay nekk duñ def lu may jàng xam-xam keneen it doo leen rax ak daaree tërbiya joo xam ne ki mokkal alxuraan ba jàng xam-xam bu noppi moo fay nekk ñu leen tërbiya ba lañ jëlee ci ñaari daaree ñu tàggal leen ci bañ di ko jëfe di ko dund di ko doxe di ko waxee kon da lay jàngal ba nga xam mu defar la ba sa jikko baax mu doon la yegg kon ku ma sa ñëw ca xam-xam li tàmbali yoon ñi ñëw sax te indaal tey ay mag te fekk jànguñu woon te ko xam ne tëral téere weesu na ci ñoom ci ñoom laa jàngat ci tombam yooyu bañ mujj nekk ay ulama xanaa maj moo ci bindal auteur mënu ko liir waaye doo ko gis mukk mu jëf-jëfi ko ku xamut jëfi ku réer mbaa nga dégg mu wax ku réer mooy aalim la waaye da ko jàngut ci kayit ci rëdd di war a dañ ko jàngal loolu mu liggéey ci liggéey bu bare bare bu rëy xam-xam ba mu nag su ko jullit jàngee du fexe na koy jàng rek dem tëdd waaye xam-xam jëfee ko tax jóg moo tax mu sampoon daari tërbiye ngir bu ñàkkee ba noppi bu tërbiyee leen ci bañ di ko dund moo tax ki ko jàng am na masuuliya bu rëy ci jëfe ko jëfe ga nag mooy jaamu yàlla moo ne suñu waa fu ma sànni soññee ñaari yàlla doon lay boole soññee ci xam-xam ak jëfe xam-xam te Alxuraan newoon na waxoon na yahud yi ne leen ci biir waaye seen ku ko sañc moom daar dong mu la ci jubboon soo gisee téere bi bind muy Matlabul Fawzayni xam li mu bëgg ci Tuubaa lépp ca la ko ñaan daa ngi ñaan yi la ci ëpp ca xam-xam la jëm ci njëlbéenu téere bi rek ci matlab bi loolu feeñ na ca alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan shakatuhu li annahu xasaqani li watanin bihi nafa ma aqani wa xaadani ilay bi taxalli min baadi ma xad bi taxalli
wa jarrani fii ilal ulumi wal fawzi bil amali bil ma'lum daa wax ne may sant sama borom mii borom xéewal yi di ko sant bi mu ma defee may koo xam ne dara du sama yitte lu weesu xam-xam maanaam lu weesu jëf farate ak jëf sunna yi sant naa ko ba mu indee ci dëkk bi nga xam ne bi mu fi indee ci la tàggul lépp lu ma doon gàllankoor waaye fi la ma su ma defalee taxliya ak taxliya ndax fi la ma génnee summil mbub ma nga xam ne tàmmuma kon sonn moom bi nga xam ne moom la tàmm bu ragal yàlla ak topp ko waaye sama borom woo man ma ci dëkk bi nag jéem ma ca xam-xam ak nag jëfe xam-xam jëfe xam-xam ñaan yàlla mu def ko mu nekk dëkku xam-xam bu ñu dund xam di ko fi dundal waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi yàlla nga def sama dëkk bi Tuubaa mu nekk dëkku xam-xam dëkk bu ñu jëfee xam-xam teg ko ci sunna ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara littaqa ñaan naa la nga def Tuubaa mu nekk dëkku ragal yàlla dëkku xam-xam dëkku jëfee xam-xam buy diine dëkk bu ñu yéegi ci dara jokaay waj'al da'ban maskana ta'allumi wa mawdi al fikri wa tafahumi wa maskana al irshadi wa ta'limi wa maskana tasawuf wa tafhimi yàlla ko def mu nekk dëkku njub dëkk bu ñu sàkkoo xam-xam dëkk bu ñu xalaate xalaat yoon njariñ dëkk bu ñuy déglu ay masala waaye dëkk bu ñu gindee dëkk bu ñuy xamlee dëkk bu ñuy formé dëkk bu ñuy dégale yàlla ko def mu nekk dëkk bu ñuy génne ci lëndëm lëndëmu bidaa lëndëmu réer lëndëmu bakkaar waaye tàbbi ci leeru xam-xam leeru jëfe leeru topp sunna waajal maskana xori min noori ba an kayri madara liñ bi noonu yaatu na lool war nañoo ñëw ci tëb nañ itam lu bare ndax bëgg a gàttal war nañu ñëw ci dund xam-xam nag ni ko Sëriñ Tuubaa diglee lan la ko war a mën a jural ci njariñ waaye waxtu moo ko mayul ñaan su ma defal dégg ak topp defal dimbal ak tawfeex ñaanalaat itam mbooloo mi taxawal lii ndax liggéey la bu am solo bu am njariñ wax ndaw ñëpp war nañ cee bokk ndax liggéey lislaam la liggéey Sëriñ Tuubaa la waaye liggéey lu ci anam gi gën a bëgg mooy tasaare xam-xam ak dund ak tasaare aw yoram muy lu yaatu ci monde bi def naa su ne mondial la ñu ko def yëpp ci àdduna fa ay julli ne fa ay murid nekk fa ay julli nekk kon loolu am solo la ñu ngi ñaan yàlla gën leen taxawu gën leen dëgëral dolli kanam leen ak li seen yéen yàlla suñu moom boole dimbale wala defal tawfiq xëy nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dégg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu xam naa kàddu yi moom kàddu yi sant lay doon ak kàddu yi leeral tuuti ci lu aajowu ci liggéey bi ndax bis bi dañ ko taxawal tuddee ko journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba di ci sant sëriñ mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li waral ñu taxawal bés bi ginnaaw bi ñu sëñ bi defalee li nga xam ne defal nañu ko ñun mbokki taalibe yi dajaloo xalaat ne war nañoo amal bis boo xam ne ñun ñoo koy def delloo ci njëkkal sëñ bu mag bi loolu amee ci lañ dem ci xalif général des mourides Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér mu jàppaloon ñu bis muy buñ korité ba bis bi dellu si di tey daan ne nañ ko ci amal at bu jot bis bi nag ren mooy 6e édition bi yàlla dogal na ñi ngi toll ci di ko commencé yaatal ndànk-ndànk muy daj ci yenn région yu bari ci Sénégal fi mu ne boo demoon ci waxtu yi ñi ngi koy amal xañ na bu ma ci tuddee Ndakaaru rek daanaka tudd naa fépp bi ñu demee ci sëñ bi nag li ñu ko xamal mooy bu ñu gëstoo ci histoire yu yoonu murit bu ñu gëstoo ci histoire yoonu murit màggal Tuubaa gi nga xam ne dañ koo jàppal sëñ bi dafa nekk bis boo xam ne sëñ bee ko sàkk ngir ñu sant la ko ci yàlla donc ñu xalaat nekk war nañoo mën a toog ñun jàpp bis boo xam ne ñun ñoo koy santal ñun ñoo ciy sant sëñ bi moo waral ay mbokk yu nekk Dakar toog xalaat bis bi wax ne dañoo war a bis ba wutu bis boo xam ne dañ koy tànn
jagleel ko Cheikhul Khadim ndax it alxuraan day wax ne la in shakartum la azidannakum te sëriñ bi lim ñu defal war nañoo xëy bis bu yàlla sàkk di ko sant suba ak ngoon te du tax ñu fay ko borom bis bi nag nii lañ koy amalee ma leeral xañ ne yenn ci yi nga xam ne doxeen nañ ko ci bis bi bi ñu xëyee ci suba gi dem nañ ci armeer yu njëkk ya muy ci penku jumaa bi fa lañ wàccee alxuraan la ko jiiti it joxe woon nañ ay sas kaamil yi nga xam ne doon nañ ko jàng ngir bis bi alxuraan nag kenn mënut a tudd Sëriñ Tuubaa te tuddoo ko ndax sëriñ bi léppam dafa nekkoon alxuraan ba am na ci ay mag ñuy wax ne sax sëriñ bi ci boppam alxuraan la firi si kon loo koy defal rek danga caa war a jiital alxuraan ndax léppam alxuraan la moo waral ñu jiitu ci barab bi njëkk yi wàcc fa alxuraan bi ñu paree it ñu teg ci ay xasida yi di nekk loo xam ne mënul ñàkk ci yoonu sëriñ bi ndax sëriñ bi moo waxal boppam ne karaamati xattu yadi kon lépp luñ koy defal it war na ñu boole ko xasida yi rawatina ñun murit moo tax ñu amal xasida yi ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan bi biñ paree nag ci lañ dox def li tubaab naan marche waaye ñun ñu tuddee ko doxub xasida jóge armeel ya comme ni ngeen ko seetloo mbooloo bi ñi ci ëpp sol yére bu weex ñu dox wër jumaa ji ba agsi fii boole ko ak xasida guñ naan mawaahib di ko yëkkati ba ni ñu agsi fii ci mbaar bi li waral ñu dox it dañoo gëstu ci histoire murit sëriñ bi daanaka dëkkam bii nga xam ne moo ko sancal boppam bi mu fi ñëwee mooy bi mu ñibbee àjjana nga xam ne loolu li muy firi rek fi mu dëkkoon toogu fi benn place te it liggéeyam bépp liggéeyu ko benn place dafa amoon mission bu mu doon doxi ci la demoon ci réew yi ngeen xam ne xañ na yéen a ma koy gën a xam muy Gabon ak yu ni mel ngir liggéeyal ci boromam wa sunu borom fay ko tey lii mu ko fay ba dégg ngeen sax mu koy wax sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi sëñ Moussa Kay dégg ngeen ni mu koy leerale di wax naan nee dogoon ak dem gi wolof nasraani te kon billaahi ñëpp dem niiraani kon sëñ bi toogul woon benn place rek di def la muy def da ko boole woon ak dox ñuy barkeelu ca tànk yooya waaye dañuy def doxub sant lu weex it di tax ñu taamu ko mooy dafa nekk couleur boo xam ne tubaab bi dañuy wax naan couleur pureté la ak paix muy couleur sell la ak jàmm te ñun ci jàmm lañ nekk ci jàmm lañuy dox moo tax ñu tànn ko def ko suñu couleur sol ko ngir mën a jubal si fii ci liwaaw xam ne ren nag yàlla dafa dogaloon itam ñu amoon ay approche yoo xam ne defoon nañ ko pour bis bi xañ na temps bi xaw naa xat ak jamono ji ni yitte yu bëree moo waral yu ci bëri amaluñ ko waaye bokk na ci bis bi saa bu ñëwatee ñu wut ak xasida goo xam ne moom lañ koy darajaale jël njàngaleem sëñ bi wane ko ñun ndaw ñi ñu jàng ci loo xam ne dinañu mën a téyal suñ dund tey ak ëllëg bokk na ci yi nga xam ne it ñoo ngi koy mëbët muy di amal lu ci mel ne maye deret xañ na du doon jamono ji ndax bi ñu waxtaanee ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu googu xamal nañu ne ak koor gi ñu jugee day doon loo xam ne dañ koy programmer ci beneen période ñi ngi ciy waxtaan xam naa bu sottee incha allah dinañ ko informer ñëpp ñu mën koo fekkee ndax ci liggéeyal sëriñ bi la ndax comité journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba nekkul loo xam ne
ci bis bii rek lañuy yem bëgg nañ di def ay yëngu yu bari loo xam ne lépp du génn Serigne Touba lu ci mel ne it yenn liggéey muy bale yi nga xam ne mooy kër ga njëkke tey di barab yu mag ya di armeel ya ak yeneen ak yeneen ak yeneen